ginaaw bu ma nuyoo Sénégal yépp ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew kaddu yi ma yëkkati léegi donte firi nañ ko ci kàllaama wolof dama bëggoon sànni tuuti kaddu ginaaw bu ma nuyoo waa réew mi yépp di fàttali ni suñu réew fan yi ñu génn gis nañu fii ay jafe-jafe yu tar loo xam ne Sénégal mosu ko xam ci ay yàqute ci yàqal nit ñi seeni alal bàyyiwuñu kër bàyyiwuñu l'hôpital bàyyiwuñu benn service ay doomu aadama boom nañ leen muy xale yu ndaw ñoo xamante ni seen njaboot soxla nañ leen lu ko andi politique ak jàpp ne boo mënee andi ay xale teg leen ci mbedd ñu lim ay dee yu bari dana tax nguur gi fi nekk nemmerlu wala ñu yàq ko su ko defee yéene yi nga xam ne ñi fi nekk di ko doxal ak ñañu bokkal bitim réew te mu leer nañ na tey ji dafa am connexion bitim réew ak ñi ci biir réew mi ngir yàq Sénégal loolu laa ne bëgg naa waa réew mi ubbi bu baax seen bët bàyyi ci xel loolu nag dama ci woo képp kuy responsable politique ak boor boo mënti féete képp kuy kilifa ci réew mi kilifa diine kilifa aada képp kuy société civile képp kuy citoyen war nañu bàyyi xel ci suñu réew ndax dafa am lu ñu xamee Sénégal mooy réew moo xam ne waasoo amu fi bokk ndey bokk bàyyi donte nit ñi mën nañ bañ a bokk jëmuwaay wala xalaat loolu moo waral may wane tiis bu tar ci xale yi fi faatu diggante 2021 ak 2023 bi nii loolu nag maa ngi koy jaalewaat seeni mbokk di ko jaalewaat réew mi yépp di wax ne lépp lu ci war état bi def na ko ci wàllu ay lanket ngir justice muy tribunal saytu li nga xam ne moo waral musiba yooyu ak ña nga xam ne ñoo ko yëkkati ak ñañu si àndal ak ña ko doxal seen bopp ñoom ñëpp danañu wuyu ci yoon ngir ñu mën a fànq lu mel noonu ndax lu yàq réewul. Li ci des itam wane naa ne réew mi dañ ko war a waxtaanee dañu war a di diisoo ci lépp loo xam ne dañu ko bokk loolu waraloon diisoo bi ma yëkkati fan yi ñu génn ñu tuddee ko dialogue national yàlla def ñëpp ñu si bëggoon dugg te wax ñu ëpp solo ci réew mi yàlla def na waxtaan nañu ba juboo am ay conclusion maanaam yu ama am solo ci wàllu koom ci wàllu social ci wàllu culture ci wàllu politique ba nga xamante ni loolu dina gën a dëgëral suñu démocratie ponk yooyu nag ñu tënk dinaa ko doxal à partir de semaine bi ndax dinañ yóbbu assemblée nationale loi yi ñu war a soppi ngir li ku jéggi ñaanoon ci wàllu parrainage élection ak yeneen i changement ci code électoral ak yeneen i loi ñu mën ko def ci diir bu gàtt loolu yépp parce que diisoo moo ko waral parce que luy jëmale Sénégal kanam li ci des itam wax naa ni réew mi fi mu toll ak alal ji fi feeñ dana gën a tax nit ñi bëgg a ñëw Sénégal wala am luñ fi def ci fànn bu nekk nag ba ci diine ji loolu dafa jar a bàyyi xel moo waral ma ne man sama taxawaayu démb ak sama taxawaayu tey benn lay doon muy taxaw ngir aar réew mi ci wàllu indépendance am ci wàllu ay frontière am ci wàllu ay institution am yi nga xam ni démocratie moo ko fi teg te loolu duñu seetaan mukk ñu koy yàq ak lu mu mënti jar donc loolu nag fii ak yàlla ngi ñuy may bakkan fii ak mandat bi ñu jox ñu ngi koy doxal na leen leer ne dinaa si taxaw taxawaay yu wér ànd si ak ñëpp ñi nga xam ni ñoom laa ci war a àndal ginnaaw loolu mbokk yi nee naa mbirum élection yi di ñëw coow li bëri na coow li bëri na d' abord may rafetlu ñi nga xam ne dañu ànd ak man ak bëgg ma toogaati bopp réew mi wane ko
ci anam yu bare bare ci région yu bare ci rew mi yeb ci diaspora bi woné ko ci coalition bi mu coalition benno bok yakar ma santat len geureum len woné ko ci parti bi ma taxawul mu alliance pour la république bari na ño xamné sax ay kilifa diina lañu ay citoyens tout simplement japp nañu né fi rew mi tollu président warna mëna taxawat surtout que amna ci yoon yoon may na ko ko muy constitution bi tax lu leer la 2016 buñ ko defé 2016 bañ ko defé conseil constitutionnel ci bopam mo joxé won ndigal ngir ñu dindi disposition transitoire bima ci defoon ngir ñu mënon compter mandat bu ñëk bi lolu nak donté amna droit bi donté itam ñu bare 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 sen sago mo do tay ma taxawat dama japp né man sama waref ci Sénégal défar ko la du lu ko yak duma mo sa bokk mukk celui delo Sénégal gina sama waref moy gis li ma tambali fekk ko fi yobuko fu upp fi mako fekk lolou ñu tek ci lenen lolou moy limay neex lolou moy li nga xamne moma taxa jog kon rew mi suñu coalition war nañu am buñu ande nek ben a tek equipe yo xamne dina len jappale tam ni ma len wara jappale ci waxtan ak wa rew mi ngeen ñu moytu li nga xamne dana tax Sénégal saran ëlëk dugg ci guuta go xamne du gën ci njabot gi du gën ci askan kon sant na ñoo ñu gëreem na len waye neena nak élection yi di ñew bind na ko ci livre bi ñu tuddé le Sénégal au cœur Sénégal sama bir xol bo lu ko gissé di ngeen wax xamni néwon na mandat 2019 bi moy nek sama deuxième et dernier mandat ça ne veut pas dire que awma ci droit mais lolu sama décision bop la té lolu la jël té mom lay bamtu wat donc nak gis ngeen ay groupement ay nit war nañu Sénégal dem bitim rew yak deru Sénégal yak deru président de la république dafa bëgg def ñetteli mandat dafa bëgg def li dafa bëgg def la lolu kon war na mëna dak ndax président ci bopam japp na né limu bind 2018 deugëralat ko tay lolu taxul manam ciow yoyu taxul waye ñaawluna li nga xamantene bëgg sa bëgg bëgg tax na nga dem di jaay sa rew ak di yak deru sa rew ah nit ki boy wut tam dang ci bolé ngor parce que lolu dafa am solo li ci dess moy ñu continuer suñu taxaway ci rew mi continuer waxtaan ak ndaw ñi parce que avenir du Sénégal ci ndaw ñi la nek suñu bëggé sen jang bax suñu bëggé ñu am liggéey am jappalé waru ñu tal école yi waru ñu tal université yi waru ñu yaq liñu fi liggéey suñu fi défé ay train def fi ay BRT lo xamné Afrique yépp ci bëgg lolu askan bi motax ñu def ko du pour président Macky Sall wala kenen wala gouvernement kon war nañu sam lolu ñu leen défar parce que alalu réew mi moko tabax té dañ ko lepp kon lolu dañ ko wara sam suñu bëggé ëlëgu gune yi nek ëlëg bu gën ci lolu lay wo mbokk Sénégal yépp di leen sante di leen gëreum di leen wax nak baña nek candidat téréwul a ma taxaw nak taxawayu président de la République bo xamné lepp lu mu laaj ci walu a responsabilité dana ko doxal ba mu mot seuk fi be bëss bi terme bi di jeex moy bu ci Yalla andé ñaari fan ci wéru avril 2024 dana fekk ñu def élection yalla nak élection bu sedd guuy bu leer nañ ni ko Sénégal di défé su ko défé Sénégal continuer doxam ci jamm ak salam ma ngi ballu ñep ak di sante ñep di gëreum ñep wassalam